fi li nga xam ni moom mooy suñu jàngatu journal ak ki nga xam ni moom moo di Imam Khalifa léegi nga yàngoo. voilà justement mami li ñu koy commencé ba Baye Moussa édito bi gis nañ ni assemblée nationale ci la ñu gën a focus ndax démb yaakaar na foofu la ñu nekkoon ci séance boo xamante ni mu mel ni mujjee na jàll commission d'enquête bi ñu bëggoon a samp yaakaar naa ñii di waa PDS comme ñoom nee nañu am nañu ndam ban jàngat aussi ngay def ci loolu ak tamit li nga xam ne gis nañ ko fa avant loo xam ni du honorer li nga xam moom mooy assemblée nationale muy xiiroo ak ngaayoo bi nga xam ne am nañ ko fa mel ni ñaari aspect yoo xam ne daal gis nañ ko foofu ci assemblée nationale démb. Khalifa dafa xam ni xaste xuloo jaay doole yooyu argument wu ku amul argument la. mais nit boo amee argument jàpp naa ni di dem ci ab guerre wala ngay dem ci benn layoo wala di koy defal face da ngay indi ay argument yu leer yoo xam ne nii day wutee xuloo ko xeex ak tàppaasante luy indi fitna parce que jàpp naa ne boo tuumalee nit ki ni dañ ko njort nañ ni dañ ko guerre rawatina muy kilifa yore ci bànqaas bokk ci ñi ŋàbb bànqaas bi ëpp solo ci réew mi ci institution képp kuy teg ay tuuma ci moom war nga cee mën a am ay certitude yu leer yoo xamante ne ni di nga ko mën a justifier buñ la laajee nga mën a indi preuve loolu bu amul nag damay jàpp ni dañ cee jiital politique léegi nag lan lañ ci namm liñ ci namm askan wi soxlawuñu loolu te moo di ni lépp lu mën a indi dàq ay élection ndax boo sukkandikoo kenn ci député yi nga xam ne voté wu ko nee na li nga xam ne moom lañ leen indi pour samp commission enquête parlementaire bi tey la ca gannaaw ci biir résolution bi te nekk ci ginnaaw te liiruñu ko woon waxuñu leen ko woon après loolu moo teye xel léegi nag loolu luñ ci jublu mooy lépp loo xam ne mën na indi motion de censure bay daaneel ab gouvernement ba tax ñuy dàq ay élection dama naan Khalifa président Macky Sall moo mën a souffler mbir yi jeex parce que ay député am bu leen joxoon ndigal ni ñuy wax ñun ay député Macky Sall lañ bu leen joxoon ndigal ñoom ñi nga xam ne moom la ñuy déglu mooy seen kilifa maa jàpp datu élection yi maa tànn sama candidat maa investir nangam ak nangam date bi fexe leen ba lii bu ngeen ko voté mën na jur lii ci conséquence contre leen ko ngir kat date bi bugguma dara lu ko puus loolu bu amul day mel ni namm sa yabu sa la ku la ci bëmax nga jël te moo di ni noppi wuñu ñoom pour joxe nguur gi ñee noppi wuñu pour dem élection ñu bëgg seen jeu ak combat yooyu nga xamante ni daanaka moom la ñuy bëgg di combat yoo xam ne dañuy lëndëmal xelu askan wi Khalifa loolu du sotti nag du sotti te ñaanuñu yàlla mu sotti te dañoo bëgg ñu taxaw def face li gën a tey xel nag mooy député yi nga xam ne dañoo fare ci kujje gi te voté ko ba pare naan dañoo bëgg lu leer mënoon na amee ci beneen anam balaa nga doon voté da nga waroon demander ki indi tuuma ji mu indi la preuve buy tax yow nga gëm ni lii lu am la pour nga voté ko pour ñu samp commission enquête parlementaire. kon député yooyu ko voté tey fan lañ sukkandiku ba voté ko lan la ñu am ndëgër laay lu dal seen xel ba tax ñu voté ko lan la ñuy lay loolu ci kanamu askan wi man question boobu moo ëlëm sa bopp Khalifa. Voilà, justement, Admanso, il faut se défendre avec la force des arguments, mais pas l'argument de la force. dafa mel ni ñi nga xam ñoom ñooy député yi gisuñu loolu dañ ko fàtte waaye tamit ak commission d'enquête parlementaire ñan ñoo ko voté ak it lan lañ ci namm. Khalifa boo seetee waa PDS ñi doon doxalee démb toujours ñu ngi nekk ci rôle bi nga xam ne moo leen tax a jóg ñu wan Sénégalais yi ñu leen ñun deewaguñu. xamuñu yow ñu koy jaaree ñu soppi ko fitna ak bang bu impacté wu. maa ngi jégalu Khalifa li am démb assemblée nationale. waa PDS dañu bëgg woon nit ñi ni deewaguñu. wane wuñ ko ci argument ni uti base politique wala liggéey sur le terrain dañu ko yaakaar ci benn fantôme bu nekk à l'étranger ak di wane seen bang à l'Assemblée nationale pour nit ñi bàyyi leen xel bu ñu waxee parti politique yi am doole tudd PDS. te xam nañu ni nit ñi ñoo leen gën a xam ni amuñu doole. loo tuuti ci mbooloo nag boo ñaawee làmmañ te mën a saaga nit ñi bàyyi la xel parce que la ngay def daa rafle ca pénc ma. loolu la ñu xam moo tax ñuy doxale ni ñu doxalee waaye bala ñu woon a xam seen bopp ñu dem ci élection yi daañu xam ni tous ci poids amatuñu ko ci Sénégal c'est pas important waa PDS mais li ruslu dëgg mooy taxawaayu waa Benno Bokk Yaakaar intéressé wuñu ma sax mais bu fekkee seen ay démarches dafa laale yàqtal jikko fokk ñu dénoncer ko Amadou Ba ñoom ñoo ni ñoo ko tànn ñu tànn ko ba noppi
ki ka tànn jàppandalaatal ci ay njabootam ñeneen ñu ni dem leen song ko di téqi yeelam ñen ñoo noppi pour def liggéey boobu Boun Abdallah Dionne ni man mën naa ko Mame Boye Diao ni man mën naa ko c'est-à-dire ñoom waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar la ñuy def sax intéressé wuñu mais doxalin boobu la jikko ji sell sib mu yónni nit ki ci guerre ba noppi te joxoo ko ngànnaay yi loolu jikko ji sell da koo sib ni ñu taxawee pour sacrifier Amadou Ba prétexte nag ci daf ko yoonu dàq élection yi waxoon naa leen ci njëlbéen bi ñuy soo commencé nii yëf yi am na ay missionnaire def naa ne utiliser naa fu moomu ba tàyyi bien sûr waa PDS ay missionnaire lañ pour mën a eggale li ñu namm Amadou Ba dong moo mën a nekk yoon bu ñu jaar muy seen cible parce que neexu leen lu tax ñu tànn ko mooy question bi te amaguñu ci réponse mais neexu leen bu leen neexoon Macky Sall du ko tànn waa APR ñi ko ànduñu ci kon Amadou xam na ni waa APR ànduñu ak moom ñi ànd ak moom defatuñu poids mooy parti socialiste AFP pàcc Moustapha Niasse ak ay ñoom LD Debout et cetera et cetera kon Amadou Ba tey même bu defee meeting bu taxaw sax bu am doole ay ami Amadou Ba ñoo ko permettre mu def meeting boobu kon dañu ko yor fu mu nekk nii Amadou da ngay gis ni kii Amadou war nañ naan xobu papaaya da nga koy xool xam ni kii dafa stressé parce que li mu war a àndal ci campagne kuy campagne en tant que candidat mouvance présidentielle da ngay xam ni kii nekkul à l'aise mais ñen ñoo ko yóbbee ay jigéen ñaaleem mais ñen ñooy def tâche boobu waa parti démocratique sénégalais yi nga xamante ni bii ñoom naka jekk nag defi élection neexatu leen présidentielle 2019 dañu saboté fichier bi bokkuñu et pourtant boobu y avait Omar Sarr y avait autant de ponkal yoo xam ni mënoon nañu nekk ay candidats à la place de Karim Wade c'est-à-dire li xew PDS donc war naa mën a tax waa Sénégal xam manque de sérieux bi nekk biir PDS kese tey parti politique yu bëri dañu jàngaat stratégie politique bi waa PASTEF def muy du ma am benn candidat du ma am ñaari candidat du ma am ñetti candidat te bu ñu demee ba ci cëppaandaw ja benn candidat lay am loolu ku ko ñemee na ko def lan moo tax waa PDS duñu def noonu waa APR defuñu noonu système bi nga xam moom la PASTEF jël am ay candidats yu bëri bokkul ak système waa APR dañu yónni nit ci géew bi ba noppi jàppale wuñu ko mais di fakkastal ay tànkam waaw dañu corrompre ay magistrats ñoom ñi ko wax nañu indi ay preuves bu ñu indee ay preuves ñu jël décision ndeysaan maa ngi gis ay journalistes yi ñuy wax loo am ko naan président am na sañ-sañu s'il y a une institution boo xam ne dañu ko décrédibiliser ba egg ci mënatul la saytu mission bi ñu ko defloo président dafay am pouvoir d'urgence jël beneen dogal mais dañu yëgul foofu parce que corruption bi ñu tuumal magistrat yi du dëgg fii ak egguñu ci firndeel ko ndeysaan kan moo amul bàjjen pour ñu sacrifier ko kan moo amul bàjjen pour ñu sacrifier ko Khalifa gis nga ki nar a yenu tuuma ji ku ñuy defal Bakar Fegoo la ak prix bu mu ko mën di jënd ci pandaw ja dinañu xool benn Khalifa Fall gàdduloo ko valise joxloo ko valise magistrat jëlaloo ko valise ci benn camp Khalifa Fall boobu nag yan avantage ak ban njëkk lañu koy jëndale loolu mais dina am benn victime boo xam ne lu mu wax donte kàcce la daañu ko monteel ba nga xam ni média bi daañu ko relater pour gën a dëggal li ñu namm ci tuumay parti démocratique sénégalais pour mu nekk ci ñoom prétexte pour li ñuy remondaat démb ak tey waaw yow parti bu ñu recalé luy sa yoon ci élection yu ñu dàq maa ngi dégg ñu naan mat na 50 ci ñu recalé ak ñu recalé wul 50 yoo xam ni ils sont pour ñu dàq élection yi waaw 50 ci population 18 millions kenn dàq fi ay élection dafa am ay magistrats yu ñuy gar ñoo xam Karim Wade candidature am validul tout court ñi validé le dañuy dem ay élection mais Karim Wade mooy kan moom candidature am validul ñu dàq élection moom fan la ñu xëyal ñun waa Sénégal lu dul xanaa ci nguuru papaam mu nekk fi du ko neex di doxale ni mu ko neexee te kenn du ci wax
waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar kompaloo ci wàllu dàqu élection yooyu pour nasaxal ak dammi laa fi Amadou Ba ñoo xam mais doxalin ba rafetul de toute façon Khalifa Karim Wade xam na ni gañewul tous moo la ko gën a xam. par contre nag man rafetluwuma démarche bépp député bu nekk Yewwi Askan Wi bu voté ci li am démb prétexte nga naan damay wut lu leer non. foofu sax laa bëggoon ñëw élargissement. du woon seen rôle Aminata. voilà parce que yow loo xam ne tuuma la bu ñu teg ab kii magistrat yi te amuñu indi ñu benn firnde nga bëgg lu leer lan ban leer nga bëgg loo bëgg a leeral. ci lu amul lu lëndëm bay leer kii nii dañoo am dafa am corruption. na indi ay firnde yuy wane ni li mu wax am na. bu fekkee indiwul ay firnde la mu wax amul. taxawal nañu commission d'enquête parlementaire boo xam ni nag façon bi mu taxawee ma fàttali leen benn yëf bi fi Ousmane Sonko ne Mamour Diallo dafa sàcc 94 milliards dañu taxawaloon benn commission d'enquête parlementaire boo xam ne ba mu enquêté ba ñëw def ni ci enquête ba benn mooy xaalis bi ñu wax de ni dugg na ñaar xaalis bi ñu wax ni dugg na dey nit a ko fa dugal waaye ñu ni ka ko dugal du Mamour Diallo ñetteel ba ñu ni surface ba ñu waxoon comme ne ko Ousmane Sonko waxe woon noona la amee ñett yépp Ousmane Sonko am dëgg commission d'enquête parlementaire boobu joxe rapport am ana rapport ba ban impact la def ci doxalinu Assemblée nationale au contraire dafa defal sax Mamour Diallo promotion waaw loolu moo gën a nekk fulla loolu moo gën a nekk fayda léegi famille yooyu nga xamante ni bii ñoom la ñu teg loxo ci seen suuf te décret présidentiel xañu leen ko lu dul deal ak business benn nit rapport commission d'enquête parlementaire indi ci ay firnde waaw ñooñu Karim Wade leen gën a nekk ay sénégalais ba moom bu ñu validé wul candidature am mu mën a impacter suñu datu organisation élection magistrats yi du ñu xaaj a démissionné te gis nga Baye Moussa di nga gis conflit boo xam ni jaru ko alors conflit boobu bu juddoo nag est-ce que Macky Sall day jël décision ci ni léegi par la force damay continuer gouverner Sénégal foofu la ñuy xaar gis nga yëf yi xam nga fan la jëm foofu la ñu jëm dañu ko ñimeegul a wax maa la wax ne Sénégalais nañu daas seen ay carte fanaanal pour le 25 mais nañu daas seen fulla fanaanal parce que bu ñu xëy tey ñii nii Baye Moussa boo amee ay source déglu ay information wax ñi nga war a waxal da ngay xam ni ñii caaxaanuñu sax ci dàq élection yi ci fulla lañu ko lal ak détermination bu mat sëkk pour dàq élection yi askan wi nag foog ñu am fulla gis nga jëlee carte bi ni mu nekk farata ci ñoom noonu la am fulla gi nekk farata ci ñoom tey ba kenn du dàq élection yi te caaxaanuñ ci te fi nekk nii ci loolu lañ nekk ci caaxaanuñ ci waaw fu ngeen mës a gisi ci àdduna PDS gi Macky Sall tuumaal ay sàcc jàpp ci ñoomi nit tëj leen jàpp ci ñoomi nit ni leen bu leen génn Sénégal ñu nangu seen ay passeport ba ci Omar Sarr moom gaal la doon dugg sax pour dem Mauritanie ñu wàññiwaat ko Rosso Sénégal mu dugg si waat waaw ñooñu ñu tuumaaloon ñépp tey xejj ci biir nguuru Macky Sall ba ñu dem yóbbu benn lettre Assemblée nationale ñu demandé ci député yu Benno Bokk Yaakaar ni leen jàppale leen député yu PDS ne woon naa leen di des na yeneen ni war bu waa PDS député yu PDS mën a complot ak député yu Benno Bokk Yaakaar pour jam suñu ay date calendrier électoral pour jam suñu ay institution magistrature pour mën a jam lu am valeur ci Sénégal loolu bu tudd lu war lu mu tudd te newoon naa leen des na yeneen i war yoo xam ni xel xalaatagu ko te imaginer guñu ko gis nga commission parlementaire bi xam nga nan la amee liggéey nan la mën a defee liggéeyam 2 jours 3 mois ba 6 mois day xool enquête bi taf lay doon di nee nañu bala ñu mën a auditionner ay magistrats foog ñu bind ministre de la justice kooku sàkku ci procureur général auprès de la cour suprême de Dakar di leen xool procédure yooyu taf lay doon du ñu chercher sax de 12h à 14h pour antu loolu bu ñu ko antulee tey même les recalés yi génn ci médias yi ak yi am ay médias même seeni ay médias dañuy prôner le report
di ko bëlëf nag di ko lëndëmal ay orientation ak ay soutien yu ñu jagleel ñenn Khalifa bari na ku naan damay soutenir tel candidat soutenir ñu benn candidat dañu koy camoufler ils sont pour ñu dàq élection yi mais dañu koy nëbb ñemewuñ ko wax ci kaw waaye nag bu ngeen xëyee ñu ni dàq nañu élection yi parce que situation bu imposé wu te démb maa ngi waxtaan ak benn kilifa ma ne ko scénario bi daf may saf scénario 1993 yàlla bu ñu fa yegg nag. amiin amiin yaa rabbi. waaw yàlla bu ñu fa yegg. amiin. 1993 dafa graaw dañu toog ba yàgg président conseil constitutionnel bi tudd Kéba Mbaye xam nga Sénégalais émotion da ko gagné torop tey même bu ñu lay wax ci côté moral dañu lay jox modèle ci ndam si yàlla sa Kéba Mbaye waaw ci côté moral ci côté discours ku ñu mën a jariñoo ay discours am la ci li ñuy wax développement personnel ci li ñuy wax wàllu moral mais mun nañu jàng ci histoire am gaal gi dafa daw ba ci digg géej gi mu tëb bàyyi fa gaal gi en tant que capitaine. en tant que capitaine muy dafa démissionné ci moment yu mel nii ñu yeggoon fa en tant que président conseil constitutionnel vice président conseil constitutionnel bi nga xam ni kilifa la woon mais ay sources am xëy na demewul woon noonu ndax ni mu ragale woon yàlla ca colka ga ca melokaan ga ci kurus ga ca wéetal yàlla ga tudd maître Babacar Seye nekkoon vice président conseil constitutionnel on l'a assassiné et pourtant téewul élection yi am mais assassinat boobu kuñ ci jàppoon waa PDS. Ablaye Wade ñan lañu ñoo ko defloo ñu ko defoon waa PDS waa PDS 93 ñoo nekkoon acteur film boobu 2024 ñoo nekkat acteur film bi mais yàlla bu ñu bukki boobu màtt parce que bul fàtte ni ñi nekk conseil constitutionnel ay sage lañu ay mag lañu ñu am carrière lañu du ñu nangu politiciens yi di yàq seeni ay carrière yàlla bu ci démission am waaye yàlla bu ci yeneen palang yu ñu nas am parce que bul fàtte ni dès maintenant tiraillement mu ngi commencé am diggante ñaari institutions yi exécutive ak judiciaire parce que bu ñu joxee ndigal bu jóge exécutif pour député yu benn bokk yaakaar yi voté jàppale waa PDS pour ñu taxawal commission d'enquête parlementaire ci moment bi nga xamante ni bii magistrats yi nee nañu ñoom du ñu démissionné dañuy continuer seen liggéey ci fi ñu toll ci processus bi donc am na xaati géeñoo boo xam ne am na tiraillement xaati géeñoo boobu am nag yàlla rek xam fu muy sewet yàlla rek xam fan lay mujj mais tiit naa lool scénario 93 te scénario 93 li Abdou Diouf doxale woon moo nangu woon nguur gi bañ a def élection continuer doxal ñoo gën moo gënoon parce que dafa jàpp opposant ba dugal ko kaso ni ko yaay responsable assassinat wu vice président conseil constitutionnel ki mu doon xëccool amatul ku muy xëccool nu ko neex la ñuy doxalee ci carte yi jamono yi ndam si yàlla jibaloo di kaa nekk ministre de l'intérieur nan la mu joon dafa toogaat nekk président daanaka mook bañoon a def ay élection ñooyam scénario boobu nag laay bañ film boobu laay bañ ñu joué waat ko qui est le perdant dans tout ça peuple bi ak Amadou Ba surtout lui. lan moo tax waa APR wóoluwuñu Amadou Ba question mooy lan moo tax waa APR wóoluwuñu Amadou Ba pourquoi Amadou Ba moom itam amul woon courage bi ñu ko jëkkee linge mu jël ay responsabilités mu wax fi muy féetee lan moo tax ci waa APR am ñoo xam ba tey wóoluwuñu relation Ousmane Sonko ak Amadou Ba sëb la li ko bënn ngi ci biir dafa am benn xeetu nooneel gu cëppeelu ci biir géew politique gu Sénégal gi bu ñu ko gaawul génn ci xol yi scénario boo gisagul dafa yëgseegul mais mun na nekk laajal mag ñu fekke woon 93 ci jamonoy assassinat wu maître Babacar Seye bu la ko Odia jàppalee comme caricature te jamono yooyu réseaux sociaux yu mel woon nii ci fi ñu ne fi nañu ko reyee ci corniche bi oto bi ko dab bal yi ñu ko dóor ñi ci jàpp ak après yeneen wax yi ci amaat Baye Moussa
24 jours moo des ci élection yi duñu ko dàq. moo tax boo gisee li tax may ñaan yàlla bu ñu scénario 93 bi matat parce que foofu laa ko teg parce que ñii dañu accro ci nguur dañu accro ci teg dil ci benn façon boo xamante ni bii même di këpp seen yalwaan sax wóorul këpp seen yalwaan ça veut dire même certaines personnes certains journalistes même seen dund mën a nekk ci danger. Certains journalistes seen dund mën a nekk ci danger moo tax fulla rekk la laaj ak détermination fulla rekk la laaj ak détermination pour élection yi am le 25 février parce que affaire bi dossier Baye Moussa ñun ñoo nekk nii ci forme bi di ko càmbar ak di ko jàngat ak di ci xalaat mais ci fond bi Baye Moussa dafa sérieux de telle sorte que da ngay xam ne ñi ko planifié fowuñu te foluwuñu te caaxaanuñu te amul lu mu leen jaralul mais peuple bi nag li ma leen waxoon ci lay jeexale Baye Moussa nañu am seen fulla joo xam ne ni ñu jëlee woon seen i ay carte nañu ko amee seen i ay fulla taxaw ci seen kanamu calendrier électoral ba bu ko kenn touché loolu mooy wax ci. taxaw ci calendrier électoral boobu ndax candidat validé yi sax waruñu ci woon jiitu ci jamono boo xam ne ñi ngi dégg kenn ci ñoom démb ñu dalal ko ci ab télé muy taxaw ni moom ànd na ci mbir yi dañ ko war a taxaw mu leer te moom 2019 ñu rekkale woon ko mais donte ñaxtu na ko mais demeewul nii muy ku mel ni Malick Gakou kon mbir yi li ngay wax rek lan lay nuru te moom validé nañ ko. Baye Moussa mooy li ma la wax nee naa la ci biir def naa bëgg démb laa ko waxuma démb. ci biir opposition bi am na ay candidats au pouvoir. bëgg démb. te bu ñu eggee deuxième tour nga koy xam mais li tax seen pexe du am doole mooy Amadou du jàll deuxième tour du bokk ci ñuy jàll deuxième tour Amadou la ko gën a xam. Amadou la gën a xam ne bokk ci ñuy jàll deuxième tour def na sondage xam na ay ñoñam Baye Moussa du bëgg dem nga dégg ay gars yi ànd ak Amadou Ba bokk APR ni duñu votel Amadou Ba dëkk parcelle gi Amadou Ba dëkk ku leen ko wax loo ne ca ginnaaw. c'est-à-dire que vote sanction yi dafa nar a bëri ci biir APR waa APR moom faluñu Amadou Ba duñ ko votel waaw loolu moo paradoxal lan moo tax waa APR ni du Amadou Ba te ki jiite APR moom tànn Amadou Ba mais loolu moo paradoxal te Macky Sall lu ko waay ñàkk xam lu ko waay bañ lu ko waay ñàkk nangul xam nga ne am na fulla joo xam ni bu la njabootee bu joxañee foo xoolul mu xëq sa ndigg bu jëlee décision am ñu taxaw ni ko du ñu def li nga wax ku dof. kon El Hadj Mansour day ñëw sa laaj bi nga xam ne da nga koy samp tous les jours muy ndax Amadou Ba mooy candidat Macky Sall. mais moom laa la wax Amadou est-ce que mooy candidat wu Macky Sall. parce que daanaa la wax fii naan la est-ce que Ousmane Sonko du candidat wu Macky Sall. mu nekk ay laaj yoo xam da nga koy samp tey suñu xoolee. mais parce dossier que bi tey sur le terrain xam nañu Diomaye mu ëpp doole Amadou Ba fuuf. bien sûr. candidat wu Ousmane Sonko mu ëpp doole candidat wu Macky Sall. ci peuple bu Sénégal ak appréciation yi ak sondage yi ñu def. loolu noonu la demee mais dans tout ça nag am na lu ñuy jouer. waaw parce que taf-taf bi ñu gis ci dossier bi taf-tafee bi te fële ca parlementaire ba bëri na ay dossiers yoo xam ne da nga fa di nelaw pourquoi ñu ñëw jël bu Karim bi nga xam ne tey dañ ko ñëw glissé ko mu jàll mu mel ne lettre à la poste. parce que li ñu soxla foog ñu accélérer dossier bu ci laxasu bu nekk parce que li ñu soxla soreetul le 25 février lay doon. amatuñu benn dossier bu ñuy traîner bu fekkee am na lu ñu ci bëgg a xaajamal. bu fekkee am na lu ñu ci bëgg a réaliser itam taf-taf lay doon ñiy gagné marché yi dugal la ñu soumissionné nañu pour gagner marché def tirage bulletin de vote yi déjà. donc amatul traîner les pieds. waa DG ñu ngi ci seen ay bureau ni ñu koy monter ñen ñoo gagné marché yooyu pour defar ay urnes yoo xam fa la ñuy voté ñiy gagné kees yi. anam gi ñu koy distribuer équipe bi nga xam ñooy def distribution yi nombre de centres de vote yi ak bureau de vote yi yooyu yëpp ñu ngi ci kawam. encre bi ak yu mel noonu ñu ngi ci kawam instant bi amatul lu ñuy yeexantal parce que lépp war na nekk sur place. parti yi war nañu présenter seen ay mandataires war nañu yóbbu liste yi ci chaque préfecture parti bu nekk wala coalition bu nekk ni diw moom mooy représenter amatul lu yeex. kon kii ñëw pour yàq itam du yeex parce que du ngàkka kii ñëw pour yàq si du yeexantalu benn yoon parce que du ngàkka mais loolu daf ñuy jox misaal dafay dellu si waat rek ci nii Abdoulaye Wade ak Macky Sall est-ce que mos nañoo réewoo. waaw famille libéraux ba léegi rek. mooy question bu ñu bari di posé retrouvaille mooy doog a am ci kanamu askan wi. donte nag dañ doon xaaj def ay xaaj ak seen di wane ni ku nekk yaa ngi sa camp. Baye Moussa. mais El Hadj candidat validé yi ñoom. est-ce que kon tey ni candidat recalé yi amee ful la def collectif di xeex li nga xam ne jàpp nañ ne naqari na leen
am ñoo xam ni dañ leen recalé seen candidat muy ñu mel ni waa PDS ñu dem ba àgg ci am nañ ay limu député dugal li nga xam ne mooy enquête parlementaire bi ñuy sàkku tey candidat validé yi li ñu fournir ci énergie li ñu investir ci collecter ay parrainage tey li nga xam ne dagal nañ seen candidature ndax jotul ñoom ñi war a sëgg bëre ñu def collectif toog def point de presse wala def yëglu ci askan wi wala yëglu ci opinion nationale wala internationale ni Baye Moussa ñaata candidat nga am. bu ñu ci génnee. non tey nii ñaata candidat ñooy dem ci élection yi. 20. kan moo ci mës a dem ci élection. kenn. Idi képp cote. yeneen 19 yi. kenn amu ci expérience élection présidentielle. xamuñu sax pression bi ak moment bi ñu war a jóg ak instant bi lu gën a nekk faratu ci ñoom ñi organiser nag deal bi pour saboter yëf yi dañu am expérience te dañu leen a waajal. yow bi ngay fexe ami mbooloo ak fexe ñu valider la am koo xam mu ngi ci pexam bu ñu la valider la ngay xëccoo ju doo egg ca date ba c'est exactement ça. Baye Moussa Sénégal moo gën a baax le Côte d'Ivoire parcours ci décision benn xale bu amagul 40 ans dëkk Gabon la ñu éliminer Sénégal malgré milliards yi ñuy def ci campagne CAN bi c'est exactement ça c'est bien planifié boo toogee planifié woo kii planifié rek sa ndigg te yaa koy ëpp njëriñ ci askan c'est exactement ça fi mu nekk peuple bi dong ñoo mën a def face situation bi jëli seen i carte di xaar date bi bañ ci boole seen wax am fulee kenn bañ a dàq seen élection tey ndeysaan maa ngi dégg sànq buggaan naan bari na ñu koy courtiser moom méthode am la foog na ni méthode bi gën mooy toog ñu ñëw fekk si ko pour crédibiliser boppam alors man sama interprétation mooy nga teel a defar sa bopp tànn teef dem fa pour crédibiliser sa bopp parce que bu boobaa sa bopp ngay kuy chercher crédibilité c'est pour qui koo koy jaay du peuple bi peuple bi li mu gëm mooy nga teel a seey teel a wax tànk bi ngay feccee pour ñu naw la crédibilité mu ngi jógee ci kaw ñu naw la ba noppi même boo ko cherché wul da nga koy am ci grandeur bi ngay am dem fekk boo ko cherché wul da nga koy am c'est ça donc calcul politique la calcul politique boobu nag tey Baye Moussa foog ñu am suñu cible bi mooy du seen sëmb yi ñu nekk assemblée nationale du seen commission artificielle yi ñuy créer du seen tuuma yu fondé wul yi ñuy teg ci kaw gor yi focus rek le 25 dañ lay wax ne yi ngeen nekk safuñu malheureusement presse bi dañuy tomber ci piège yooyu dañu koy médiatiser bu baax te bu ñu ko médiatiser duñ ci def ay édito ay chronique Baye Moussa bu ñu demee ci pénc ba organes yi ñuy gën a topp amatuñu lu dul ay simple reporter yuy dem di assister manifestation yi di ko relater exactement il n'y a pas de grands journalistes yu taxaw def contre-pied pour war ñii di simb ni leen li ngeen nekkee du dëgg loolu simple jàllale lay fekk kese wala ci organes yi am ay ñiy def éditorial wala ay chronique am na lu ñuy sóoraale ci bu ñuy wax am na lu ñuy sóoraale ci bu ñuy wax lu jafee xam la nag ci wax sóoraale looy wax lu jafee xam la maa ngi gis interview benn bëkk démb ma ci yu jox sama benn xarit bu tudd Ibrahima Diagne mën naan ko kaay jëlal séquence bi mën ko xoolal waa ji ni muy répondre fond bi ak forme bi dañuy def confrontation moo tax verbe bi pour mu génn du jafe parce que tànn teef gi neexu ko Baye Moussa c'est très important ci côté communication gars yi dañu fexe ba nga xamante ni bii waa nguur gi dañu fexe ba sites yi ëpp doole ci Sénégal sites yi nga xam ne ñu mage nañ ñu ñaar fukki at mage nañ ñu fukki at ak juróom sites yooyu ñoom ñooy def direct ce qui se passe à l'Assemblée nationale bu ko defee Sénégalais yëpp seen xel ci li muy nekk ci Assemblée nationale émotion bi dominer leen ñu xaw a ragal xof ay waay mbaa duñ ko dàq li wér tëwa mooy dañ koy dàq élection yi dañ koy dàq loolu la gars yi namm dañ koy dàq liy tax duñ ko dàq nag fulla la fulla jooju nag mu ngi ci yéen waa Sénégal ndax beneen sens mënul am ñu dem ci pour décourager loo damm moral xaw a sobantal ko ba ñu bëri découragé ba ñenn ñi sax xaw a am beneen xel bu ñu jëlaat mujjantal ga leneen juddu ndax politique Sénégal moom lu ne mën na fi am est-ce que alliance nii mu amee ci biir assemblée nationale mënuñu dem ba dernier moment ñu dëggal ni élection day am alliance dox diggante PDS. alliance amul assemblée nationale Baye Moussa.
non. ci ñaari groupe parlementaire. amul alliance de. ah bon ku nekk pour sa mën a intérêt ngay jàppale défendre. mafia la. ok mafia la. dañuy ànd pour régler benn business. dañu am benn valise bu war a jóge fii ñëw fii képp ku contribuer ci valise boobu lu ko indi fii. ci mafia bi nga bokk tout court. mais du alliance gëmante wuñu. ok wax naa la député yi même yi député Yewwi yi nga xam dañu voté sax man ànduma ci vote bi. même pas parce que bu ma gëmul li ngay def. duma la voté même bu dee yoon dama lay wax ni gëwuma ko. Ousmane Sonko loolu la leen dàq politique Ousmane Sonko day gis ni lii c'est émotionnel Sénégalais yi pour nga am leen da ngay nooyal ci côté bii mu ni leen amul nooyal amul négocier ku man toog ku mënul toog. autant des personnes yoo xam ni Sonko moo leen taañaañal pour ñu génn bi ñuy sos coalition Yewwi Askan Wi amul lu ñu taxewul Ousmane Sonko parce que dafa xamul seen jikko am ay information ci ñoom. am na alliance yi am na ñu annoncé seen ay soutien jëmale ko ci Amadou Ba am na. ah bon waaw te ñooñu ci ay membres fondateurs Yewwi Askan Wi lañu woon Ousmane Sonko xam na li muy def de. te toujours histoire daf koy jox raison ci la mu doon bañ ak ña mu doon bañal ak ña mu doon lànkal ci début ci njaal benn costeg coalition Yewwi Askan Wi. wi nga xam ni PDS mii tey mooy nekkoon membre initiateur ak Khalifa Sall mais bu mu amee ay ndaw yu jàng te yeewu te dëgër bopp comme genre Ousmane Sonko lañ ci wicc xuwaat yàlla ko Khalifa Sall démarché ko waaw ñoom ana ñu waa taxaw. kenn déggatu leen ci. ah kay saa bu ñuy lim alliance bi nga tudd sànq te ma naan la du alliance mafia la ci ñooñu leen leen di boole. tey fépp fu député Benno yu xool fa la député taxaw yi di xool mais loolu moo graaw. ok malgré li ñu seen candidat validé. fi député Yewwi yu xool la député taxaw yi di xool. loolu moo graaw moo tax ma la affaire bi mafia la du politique. du sincérité amul logique. manque logique boobu ci am nag moo tax da nga leen di xeeb moo tax da ngay xeeb politiciens yi. Khalifa Sall ak discours bi mu yëkkati woon bi Bougane ne affaire couleur a tax du bokk ba jàpp ni seen àndandoo xawma lan nu mu ko waxeeti am na benn expression bu Bougane utilisé woon Khalifa Sall moo ko tontu woon. et Bougane li mu wax noonu exactement la Khalifa Sall def tey moom mi ko tontu woon yow mënoo gëm ni tey Khalifa Sall bokk na ci membre fondateur yu coalition Yewwi Askan Wi à l'Assemblée nationale loolu mënatoo koo gëm. loolu mënatoo koo xalaat loolu mënatoo koo valider ay bu démb doonoon tey ba ma waxee ca seen TV Sénégal yu bëri daal ñu ma tàccu mais boobu dañu ma lingé woon mais biir na ma ñu dëgg la te Baye Moussa des na yeneen i wor maa la wax ne la gars yi dañuy dàq élection yi loolu doo ngay seen xemmem teef tey xaaral fii ak une semaine campagne bi kañ lay commencé dimanche. bàyyil ba campagne bi commencé ba xel yëpp nekk ci campagne bi ba ñu activé waat yeneen machine nga xam ne lépp dëgg la. yéeme na. c'est important moment yooyu Baye Moussa moment yi nga xamante ni am na ñenn ñi prôné report élection ndax li